boo waxee ne man kaana za irbatin fal yuhyiha abadan ku am métier na nga ko dundal ful la jee tax ful la jee tax waaw moo tax exploitation baaxul Seydi Hadji Malick ban ko waxee ci wàllu commerce gerte bi ci baykat yi ne dañuy yàq bu nu bayee ba pare dañuy noosee xaalis bi tubaab bi ne ko waaw dañoo bëgg nga wax ak baykat bi mu ne balaa maa wax ak ñoom ngeen bàyyi exploitation yéen du liñ jëndee gerte gi ci pireem ngeen ne ñoom bu nu bayee ba pare naa leen wax ñu bàyyi balaa ñoo wax yàq wax exploitation bi ngeen def baykat yi d'abord waaw nit daal liggéeyal dignement loo amul nga xam ne yàllaa la ko joxul mais bul nangu ku la exploité dan lay exploité si giiru dund ba nga dee yooyu moo am Afrique te duñu jëme fenn ay ku ànd ak Cheikh Al Khalifa radiyallahu taala anhu li nga xam ne góor gi moo jara àndal góor gi moo jara moom nag lim nu sant moom Cheikh Al Khalifa mooy liggéey ak jaamu yàlla